jërëjëf Modou El Hadj Modou Diouf am na solo donc ñu bàyyi kàddu gi ak ki nga xam ne rek moom moo di El Hadj Sanjogu. jërëjëf ajaratu Sukay Mbaye ñu am mbégte di am kontante di del segeen ci rubrique bu mag bi nga xam ne moom la ñuy wax pajum cosaan ñu ci ànd ak honorable député Cheikh Bara Ndiaye borom def gis di ci waxtaan ak moom lu jëm ci wàllu pajum cosaan waaye itam di ci waxtaan ak moom lu jëm ci wàllu actualité ñu bari ci penc mi dañ naan lii riir alxamis lay leer ginnaaw bu Bara àddoo ñu teewlu ñu soog a xam lii lan la honorable député Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñu ngi lay nuyuwaat. waaw maa ngi lay fayaat nuyoo di nuyu sëñ Mountakha xalifa général de Mouride di nuyu sama wayjur soxna May bintu Cheikh Sidil Makhtar waaye di nuyu sëñ Moustapha xalifa Cheikh Sidil Makhtar nga may ma rek tey nuyoo boobu kon ma nuyu ñaari nit rek muy Serigne Jaxate ak Ndeye Yacine Taban ca Italie wax dëgg yàlla di samay nit ñu ma nekkal foofa maa ngi leen di nuyu bu baax a baax am Moussa Ndiir ak soxnaam Tàkko maa ngi leen di nuyu su loolu weesoo màggalu Mbàkke Kajoor le 19 la ci weer wi ñu nekk di novembre sëñ Moustapha moom Cheikh Sidi Makhtar ak njabootu sëñ Bara gépp ñu ngi woo taalibe yi fu ñu mën a nekk bis boobu bisub Cheikh Mouhamadou Lamine la te sëñ Bara amul bis bu ëpp boobu kon fu waaye mën a nekk rek na ko waaj ñu dem màggalal Cheikh Mouhamadou Lamine bisam boobu tey ñaan yàlla Cheikh Moustapha fekke ko ak mboolem njabootu sëñ Bara yi te woot yàgg ko woote ay ati at ci sargal bu baax sama xarit sama sëriñ Abdourahmane Mbacké moom Cheikh Abdoul Aziz Bara moom sëñ Bara jaajëf waaw macha allah honorable député Cheikh Bara Ndiaye borom def gis balaa ñuy dugg ci waxtaan wi dañuy ñëw ci garab yi parce que aboo ngi ne le concentré wu nga daa de leeral tuuti ci garab yi ak paj mi ñu soog a yegg si nag ci waxtaan bi waaw garab yi ak paj mi mi ngi koy ma rappelé waat rek kon comme bëgguma cee guddal waaw mboolem yi nga xam ne rek yàlla def na dinañ koy def ñun ci médecine traditionnelle lañ nekk di ci liggéey médecine traditionnelle boobu nag mooy faju ci xob ak i reen ci lépp loo xamante ne dafa maanaam concerné garab yi sax ci réew mi ak xob yi ak reen yi di ci jéem a faj ay jàngoro loolu nag lu doon la ci sunuy maam ak sunuy maamaat ak sunuy maamaat am naa sax loo xamante ne ñu ngi koy liggéey ci assemblée nationale incha allahu taala Sénégal dina adapté loi boo xamante ne dina am réglementé ak daganal ci lu jëm ci wàllu reen ak i xob macha allah ci assemblée nationale kooku am naa ci démb lu ma ci jot a dégg ak lu ñu ci jot a xam macha allah xam naa lu des ca kanam la waaye ñu ngi koy defar bu soobee sunu borom danañ ko def loolu ndax ay député lañ assemblée nationale waaye nag tamit ay garabu lañ yoo xam ne ci lañ juddu sama baay garabu la sama maam garabu la kon bu ñu demee assemblée tamit malgré que daara lañ fay gën a taxawal waaye nag li sunu liggéey bi tamit jàpp naa ne réew moo dem ci àdduna rek am na ko kon Sénégal da ko war a am c'est vrai teg ko ci ni mu dëppoo ak sartu réew mi waaw loolu kon dama koy jox comme xibaar li ñuy faj nag mooy seere góor guy seere ak jigéen guy seere wala ballonnement wala biir bi def kur loo lekk biir ba jóg wala boo demee toilette air rek di génn wala boo demee toilette da ngay bëgg a dem toilette boo demee daanaka lu mel ne dem àllu bëy rek ngay mën a def wala sax ngay dem toilette di génnee ay deret wala fi nga doon demee toilette sa demukaay toilette di metti loolu lépp xeet la ci diggante colopathie ak hémorroïde dañ koy traité nag ba mu wér incha allah te lu mat ñetti fan lu ci tegu rek mu dañ ak biir buy def nu mu tuddati maanaam di génnee di def ay nu mu tuddati biir buy ballonné di rëy di dem kooku day tax bu dee góor day delloo awra wi da koy delloo bu ko defee bu ko delloo waaw bu ko defee bu dee dellu loolu day tax tamit day tàyyelloo nit tëdd rek ngay def da nga gis góor goo xam ne dana nekk ci jabaram 15 jours ci nekk du ko soxla waaw wala saa buy sëy day yëg ne lii jaadootul mu maslaa rek waaye daanaka du ko soxlaati loolu li koy def nag ñaar dana ko waral nit ku tàmbalee romb 60 ans dootoo mar
waaw nit ni muy toogee ba yëg ne damaa mar. waaw magum 60 ans ñaareel dootu ko defati. soo amee 55 ans jëm 60 ans rek. waaw soo toppee sa bopp ci naanum ndox rek. waaw mën na laa dal maanaam yow bu dee sa bopp ngay déglu. waaw saa yow da ngaa war di xam ne man nangam heure yi da ngaa war a xam li baax ci yow ci ndox rek nga koy naan boo maree ak boo marut. loolu dana la ci muccal. leneen li ci des it mooy ay xeeti seere ballonnement yooyu yëpp loolu la ci dal nga lijjanti ko mu dañ. ok waaw bu loolu jàllee tamit prostate mooy ñuy jóg di saw yi di ñëw lu bari. waaw dañ koy def faj ba mu dañ wala boo sa fay saw doo ko yëg. ak jabet dañ koy traité ba mu normal bu soobee yàlla nga xam ne daanaka koo waxul dama am jabet du ko xam. dañuy traité estomac mooy ñuy géex fii di xuñ-xuñi. wala muy colaaneer sa digg ginnaaw gi bari na koo xam ne digg fii day metti. waaw te woo bàyyi fekk estomac bi la. am na ñoo xam ne seen bopp day metti estomac bi la. bari na ñoo gis ñu sofe. seen gémmiñ ñi di am ay xolli ko wala muy tàng ci biir. estomac la picc kanam yu baree bari fii la allergie bi fii la ne. su ko defee buñ ko fajee. day dañ. wala muy tàng dana tàng sax suufu tànk. waaw estomac bari na ñoo xam ne bu ñu dee lekk acide. fekk dañoo am estomac seen suufu tànk yi day tàng. yooyu yëpp dañ koy traité. ba mu wér ak nit kuy néew kattan. ci wàllu sëy sëy muy gaaw a yegg wala doo soxla jigéen. wala ngay wala booy sëy du dëgër wala nga dem bay bëgg a sëy rek maanaam dem bu jóg ba nga dem bay bëgg a yegg rek mu wàcceel boppam. loolu lépp dañ koy traité ba mu dañ ak def sangat ubbeeku. bayre muslaay kaaraange yooyu yëpp dañ koy def. ak wàllu cangaayul njare. ak képp koo xam daal da ngaa tëju mënoo am dara wala nga bëgg bayre wala nga bëgg loo dox mu sotti. wala jëkkër. wala jabar. boo ñëwee bu soobee yàlla dana sotti. incha allah waaw bu dee nag suba. àjjuma ji ñu ngi sama kër foofu tëngee ci sëñ Mansour terminus 48. waaw lu waay soxla ci wàllu baatin yi rek boo ñëwee danañ ko traité. danañ la ci jàppale. àjjuma fa la ñuy yendu. samedi fa la ñuy nekk. dimanche fa la ñuy nekk. alterné mooy journée bi nga xam ne wàllu rab lañ ciy traité. waaw ku ne xam na ne nit day am doomu aadama day am rab liir mag gone jigéen góor ñëpp a koy am daanaka. ba ci tubaab yi dañ koy faju waaw. ndax àdduna yàlla dafay indi nit ak lu dul nit te dañuy jaxasoo te day am lu nit ñi yàqal ñi dul nit li dul nit yàqal ñii nit. loolu nag dañ koy dijjanti ba loolu mën a normal. ak lu mu la mën a teg nag moo xam ngay yaakaar mu koy tas moo xam di gént moo xam gone yim téye mënuñoo wax wala ngay dem ba maanaam téye sa ngóora wala boo amee doom mu yàq ko wala yooyu yëpp daal day am daal. waaw lépp loo jàpp ne rab la ca bis ba boo ñëwee am na lu ñu lay defal même jour bu soobee yàlla boo génnee mu dañ. incha allah te loolu moom incha allah ku ñëw da nga ci teg sa bët. bu dee talaata ji ñi ngi fii ci asalem 2 ginnaaw école Madieye Sall. mooy ci ginnaaw police école Madieye Sall bi ku fi taxaw ne kër Cheikh Baara Ndiaye rek dañ la woon foofu sama kër. ci benn tali. àllarba Abou Taal moo fay nekk. pour rendez-vous yi. alxames ñi ngi fii ci kër gi. semaine bi yëpp daal loolu mooy suñu activité. képp koo xam ne soxla nañu mën ngaa jaar ci numéro yooyu. am nañ place Thiès kër gi jàkkaarloo kër Mbay Diouf ku fa taxaw boo wootee ñu jël seen wala kër gi mu jàkkaarloo net rek foofu mooy suñu barab boobu ci Thiès. boo demee Mbour ci ginnaaw Osan bi la Abou Taal mi moo fa nekk ku fa dem da nga ko fa fekk. Touba boo jëlee tëlib gedde bi mel ne ku jëm kër Cheikh Bass Abdou Khadre di nga romb place ba ci photo wu mag ma nga fa da nga ko séen sama photo sama rakk ju ma bokkal ndey ak baay moo fa nekk képp ku fa dem rek mel na ni ñëw nga ci man. bu dee Ségagne Soor it ku ñuy wax Cheikhouna Samb moo ma fa nekkal. boo wootee boo fa demee bu soobee yàlla da nga am ci garab yi. macha allah waaw. jërëjëf honorable député macha allah am na solo abu kontaan na. di fàttali numéro téléphone yaa ngi noonu di 77 610 81 81 77 610 81 81 yeneen numéro yooyu tamit bu ngeen ci woowee di ngeen jot cabinet Cheikh Bara Ndiaye borom def gis seen aajo faju ci kattanu borom bi numéro yaa ngi noonu ci bàyyi écran bi. honorable lettre bi président bind. ak lettre bi nga communiqué bi nga xamante ni bi moom la Pastef bind. mu mel ni day tontu bi nga xamante ni bi mooy bi Mimi dugal ca groupe ba. xel yaa ngi wax nag naan est-ce que wér na wala wérut. ñuy wax ne bu wérutoon est-ce que dana jar Pastef di bind. noo jàngatee ñaari communiqué yooyu. benn bi nga xam ni Mimi dugal na ko ak bu Pastef. waaw man nag damay naan bu Pastef moom wér na. bu weex sa Pastef wér na waaw wér na keeng ndax man ci Ayib Daffé lañ ko jëlee ñun. waaw te Ayib mooy secrétaire général parti bi kon moom loolu mënut a am leneen. kon wér na. waaw bu dee bu jomaay nag. maa ngi ciy am xel ñaar waaye li ma mën a jàpp mooy comme Pastef tontu naat bu xamul woon ne jomaayee wax. waaw dana tontu waaye nag maa ngi ciy jàpp ne jomaay waxut rek ba tey. yaa ngi ciy jàpp ne jomaay waaw ndax li tax jomaay war a mën a bañ a wax lii daa bari.
bi ci njëkk mooy. Diomaye dafa bokk Pastef. nekk fa secrétaire général. ànd ak ñun. ba dem président de la république. waaw xool ba xam ne toog sàmm suñu kóllëre ak moom. def li ko sart parti bi sant moo gën ci moom. mu ne bàyyi na parti bi. day dem nekk militant simple waaye li tax li mu ci jublu nag la ñu waxoon. waaw mooy sarti parti bi moo wax ne ku doon président mënatoo yor benn poste fenn mënatoo nekk ci benn coalition di ko doxal. kon maa ngi dem defi loolu. waaw ñu jàpp loolu ci Diomaye ba pare. waaw Diomaye moomu mënut a wàññi ko waat moom. loolu mu ne du ko def Pastef. mu dem rocc ko di ko defaat feneen. waaw man Diomaye moomu xawma ko woon. waaw ndax loolu acte de force la de. waaw bu fekkee moo ko def ba taxaw ne maa ko def. waaw mi ngi mel ne góor gu taxaw si digg kër ne léegi kat amatuma cawarte. waaw soxna yi nan ma ko jéggal mënatuma. waaw soxna yëpp firi ko jéggal la ko. waaw ñu jékki-jékki dégg ngay ngénte ca koñ bële. moom bu ko Diomaye defee def na jawaab ju rëy. te moo ñëw ne moom nañ ko jéggal. ñu ne mënut jéggal nañ ko mu jékki-jékki ñëw di ñu yégalaat ngeen parce que lim ñu xañ fii la mën a wax moo tax moom man jàpp ba tey rek ma ne El Hadji Diomaye defut loolu. waaw man loolu bokk na ci li ma téye na du ko def. def ko waaw. ñaareel bi ci des mooy Diomaye dama koo xamoon ci bëggi droit ak i règle. waaw ci nga ko xam. ci laa ko xam. mu nekkoon secrétaire général parti. waaw Sonko nekk président wu parti bi. waaw Sonko yàgg a wax lii day am mu ne ko du am ñu jàppante ca. ñiy delluwaat ci règlement ki di fi yëf. Diomaye moomu ma xamoon. waaw nan la mën a demee moom ab coalition boo xam ne. jiitewu ko. waaw samp ko maanaam moo nekk suñu candidat rek. waaw mu ne moom mooy tànn njiit li léegi. xanaa la mu xamoon fële da koo fàtte. man Diomaye mi ma xamoon ci xami régal ak toppi régal. waaw du doxee noonu. moo du tax ma doxee ne ba léegi lii du Diomaye. du Diomaye. ñetteel bi ci des nag. waaw tam gën a tax nag mooy. waaw Sonko dafa taxaw. waaw ne Mimi Touré du jiite sunu coalition. tudd ko nag waaw am am na na. daam boo xam ne du fi jiite. waaw waaye Aïda Mbodj waaw mooy ki jiite sunu coalition bii moo fiy des moom la ñuy maintenir. waaw mu wax ko samedi. waaw dimanche alterné talaata ñu ne Diomaye ngay dindi la Sonko waxoon. ma ne ba tey kii du Diomaye. du Diomaye. parce que. Sonko ak Diomaye waaw du ma jël relation humaine mais damay jël relation politique. waaw Diomaye daf ne 2021. Sonko da ko téléphoné ne ko ñu ngi lay bëgg a jàpp waaye ñëwal sama kër ba kenn laal la. waaw te bi muy wax loolu Birame Souleye mi ngi ci kaso bi. waaw ak jabaram. Abass Fall. waaw mi ngi ci kaso bi. waaw Guy Marius Sagna mi ngi ci kaso bi. Clédor Sène ne ci kaso bi Ousseynou Ly mii ne ci kaso bi. ak militant Pastef yu bari. waaw Sonko waxu ci kenn loolu. mu seppi la yow Diomaye ne la ñëwal ba kenn laal la. waaw nga xam ne kon daa bëggoon bu ñëwee ñi boole ngeen ànd xeex bu ñu boole leen jàpp wala ngeen bokk rëcc. loolu di benn. waaw 2022 2023 xeex bi continuer. Pastef jàppal nañ ko ku ne. ku ne. waaw man mii jàpp nañ ma. waaw jàpp nañ ku ne koo xalaat ci Pastef rek. Sonko biñ nee dañuy jàpp Diomaye dafa taal otoom. dem ba kër Diomaye taxaw jàkkaarloog policiers yi di leen attaqué. Maître Moussa Sarr fekke na ko. waaw dellu siwaat ci kër gi wax ne Diomaye ñi ngi koy jàpp. waaye li mu wax maa ko wax. ne militant yëpp li Diomaye wax leen ko. pourtant kuñ mas a jàpp Sonko musuta jël sa tur. di ci wax day wax rek bu ci gënee bay koy kaas. day généraliser rek ñëpp bokk. mais bi ñuy jàpp Diomaye combat personnel am la ko def. loolu kon relation politique xoolal ba xam foofu Sonko ak Diomaye ni ñu doxe waaw ñetteel bi. biñ nekkee ci kaso bi biñ ne Sonko tànnal candidat. premier candidat bi Sonko tànn Diomaye la. ñeneen ñu ci def ñëpp ay secours lañ. te li koy firndeel mooy Cheikh Tidiane Dièye daa jàll Habib Sy jàll. waaw Diomaye jàll. waaw mu bàyyi fa ñaar ñee. waaw jël kii. bi ñuy génn kaso. waaw Sonko xam na ne bu génnee kas ànd ak Diomaye ci oto. buñ bokkee jóg taxaw. Sonko ci dana bari waaye Diomaye ji dana néew. mu dem làqatu ci. nanguwul sax ay bokkam gis ko. waaw rien que lan bëgg Diomaye ji rek jóg.
bu kenn wax Sonko wax leen Jomaay keroog looloo am. waaw ñu jóge ci ba tey ci relation politique de. nit du xam fii biñ faloog tey fu Sonko koy jullee korite wala fu muy jullee tabaski. nanguwul nit xam fu muy jullee tabaski. nanguwul nit xam fu muy jullee korite. ndax lan bëggul julleem ak jullit Jomaay bokk di daje daa bëgg jullit Jomaay rek fés. bu ñuy dem Touba ak Tiwaawan. Sonko du ànd ak Jomaay mukk wala mu dem nangu ko faa jiitu ci. day bëgg toujours Jomaay demam gi nekk jom goo xam ne moom dong la ñuy yëkkati. buñ Sénégal de football Sonko mënoon naa seetaani Jomaay seetaani. waaye day bëgg seetaan gi seetaan Jomaay di seetaani. gën a fés moom gëmi seetaani. waaw moo tax mu dem làqatu ci kenn du xam fu muy seetaane mat. lii lépp Sonko mi ngi koy def. ngir yëkkati Jomaay ak sargal Jomaay ak wane Jomaay. c'est vrai. kenn du ma weddi Jomaay du ma weddi. kooku nag. fu mu mas a toog bu ñu àndee kër Serigne Seck yëpp daan ci ndigalu président ni ma ko président waxee. président yéeneem président moo ma yónni. nga xam ne toujours lu mu xam ci kaddu. mi ngi yëkkati Jomaay. koo xam ne nag yow lu mu mën ci yëkkati na la ko. fu sa bët xonqe ji yëpp na koo weexal. kooku bu taxawee ci mpénc. ne nangam du am. waaw yow lam wax ne du am même boo ko mënoon a amal. waroo koo jéem a amal. waaw ñaar nag am ci mooy yow mimi jëru ko. li ngay amal mënoo koo amal. li muy amal. li mu bëgg a def. mënu koo def benn te ki mu koy defal jëru ko. jaru ko de waaw maanaam ki nga koy defal benn jëru ko. waaw jaru ko moom. te it yow li ngay jéem a dindi doo ko dindi. maanaam mooy yow da ngaa cuuna ñaari yoon. waaw da ngaa juum ñaari yoon bokk. bu dee moo ko bind leen. bu dee moo ko bind juum ñaari yoon. mooy yow benn Sonko daa wax nga koy jéem a dindi. mënoo koo dindi bi ci ñetti yoon la Sonko mi wax nga koy jéem a dindi ci penc. maanaam man donc su ma waxoon xas ci penc ñëpp dégg ma. waaw Jomaay bu ma mënee sagal war na maa sagal ba du jéem a dindi samay wax. ak li fi jaar lépp. c'est vrai. kon jàpp naa ne ba tey loolu du Jomaay. man nag xamal naa Jomaay. sunu président de la République waaye tey ci politique laay wax moo tax baal ma wax rek Jomaay. xëy na ay war ak yooyu mën nañ koo dégg ne nee ba gis lu gën a leer ci suñuy bët. ndax liñ xamoon ci moom ak lam ñu jaayoon du loolu. ndax koo xam ne da nga koo fal. mooy président bi nga xam ne bi muy ñëw ne day falu si ak bale la indi. waa léegi bale gi lu muy bale si moom day bale mu dugg liñ bale woon ba mu dàq ba mu dem ci mbedd mi la bëgg a bale mu duggaat ci pale bi wala day bale mu génn loolu lañ ko war a laaj Jomaay looy doyee bale gi ak loo bëgg foo bëgg a bale jëmee daal. waaw ndax ñiñ fekkoon ci ñiñ bale woon bañ génn da la yoraat bale bëgg leen a dugal xanaa kon. ana bale ga ak lu mu ko doon doyee. bale ga waaw. léegi nag Jomaay man dama koo xam. waaw da nga koo xam. en tant que frère politique. en tant que nit en tant que humain. nga Jomaay te loolu boo gisee ma koy wax fii ma koy wax rek ngir bëgg mu jariñu ci. mais du dara. gis nga nit man ay war ak yooyu du ma ko waxal. waaw xamalaguma ko. waaye li ma xam ci moom xam naa ci Jomaay loo xam ne. lépp lu mu ko yàqalagut ci àdduna. daa yegg seegul. lépp lu mu ko yàqalagut. waaw loolu daa yegg seegul rek àpp baa yegg seegul rek. waaw te jikko la. waaye jikko dañuy xeex ak moom. mooy nit la koo xam ne. waaw bëggul ku koy wax lu muy def. bëggul ku koy wax lu muy def. waaw Jomaay moom boo ko waxee ne ko defal lii rek. tàmbalee ngeen am problème. loolu nag damaa wax ne jig na ñett. jig na kuy sàmmi nag. waaw ndax ay nag nga ko seqal. waaw jig na baykat. waaw ndax ay ñax nga ko seqal. waaw jig na ko yor daara di jàngale ndax ay gone nga ko seqal. waaye lu weesu ñett ñii loo xam ne ay nit jar nga ko seqal. say nawle say kilifa ak say xarit. waaw nga bëgg ne li ma xalaat laay def. waaw bëgg sa baat loo matt mu dagg. te kenn du la dicté. lu mu la yàqalagul daa yegg seegul. te président nag xam nga mooy kan. mooy kilifa yi ay ministre nga yor ñëpp ay doon kilifa tax nga def leen ministre. ministre yooyu dañoo jiite waat ay directeur ay kilifa lañ directeur yi jiite waat ay nangam ay kilifa lañ maanaam kilifa yëpp bi ñu leen dajalee. yow yaay seen kilifa. kilifa nag xam nga lu mu doon. da ngay bàyyi njaboot gi nas lu rafet daal la koy darajaale waaye kilifa du mukk yaay xalaatal nit ñi. loolu mooy affaire bi. Sonko. su taxawee ci penc mi joxe ndigal. waaw Jomaay ne da koy dindi. Jomaay weddiwut Sonko ñun la yeddi xam nga lu tax. ñun ñu wateel Jomaay xam nga ñaata lañ. 3,500,000 personnes yu teg. jëm 4. waaw xanaa Jomaay dinañu dañoo ëpp xam-xam ñun ñëpp. dañoo mag
dañoo gën judd dañoo ëpp fit dañoo gën a dëgër bopp lu ne ngi ci biir moo ne nangu nañ 3 millions 500 toog déglu Sonko mu jox ñu ndigal ñu def ko waaw men moom Jomaay taxaw ne moom Sonko du ko jox ndigal fu mu koy wéer moom dañoo jox ndigal nit ñi mu toog fi waaw day dox ci ndigal pour des fi waaw toogaayam ndigal la ko fi teg ndigal la tax nit ñi teg ko fi waaw waaye kon moom ndigal lay taxit ñu ànd su boobaa day mel ne ñun ñetti millions yi nit ñi Sonko xalaatal ñun dañoo ñàkk fayda wala dañoo juum bu warut a xoolante jëmmi Sonko ci ndigal ji parce que Sénégal bu doon daa am kum sëyal xalaatu Sonko la sëyal ba noppi danoo bokk xalaat noonu ak Sonko ak Jomaay lépp bokk xalaat ba ne lii mooy xalaat bu baax bi Sonko koy doxal ñu pare pour sëy xalaat boobu ñu dox ba yàgg ñu ne Sonko mënatu koo doxal ñu ne xalaat bii Sonko amoon Jomaay koy doxal kon xalaatu Sonko lañ dénk Jomaay waaye topp ñu xalaatu Jomaay Jomaay bu jàppee ne daa war di xalaat di ñu jox rek erreur am na problème am waaw lim xalaat moom na ko denc te bokk nag ñi teg li Sonko xalaat leneen li ma ko bëgg a wax mooy Jomaay bu amee benn homme politique bu mu war a xool ci kaw suuf mooy Medvedev waaw Medvedev ak Poutine waaw Medvedev soo Poutine dafa yor nguur ba yàgg loi bi mëneetu ko mu yor ko ñu ne il faut keneen yor ko nga doog koo yoraat waaw ñi jël nguur gi jox ko Poutine ñëw nekk premier ministre am Poutine dafa nekk premier ministre Medvedev rien que pour mën a jotaat ci nguur gi Medvedev comprendre ne moom mooy kilifa gi mooy président waaye dëgg pouvoir bi kii moo ko yor waaw kon man lan laa yor muy stratégie politique laa mu comprendre ko ba tax na loola ba léegi ma ngay dox Medvedev nga fam ne woon Poutine nga fam ne woon dara yàquwul waaye ci kaw Medvedev xam ne moom yorul pouvoir waaye stratégie politique la yor Jomaay dafa war a xam ne lim yor du pouvoir mais stratégie politique moo ko fal c'est vrai dëgg pouvoir bi fi mu ne xam na ko moom stratégie politique boobu la war a yore li ma koy jeexal nag saa njóogu mooy Jomaay gisal naa ko juróomi mandat gisal nga ko juróomi mandat yu tegaloo ah bon waaw nee ma benn bu njëkk bi waaw mooy bii mu yor waaw su ko yoree te bañ cee wane bëgg akuk bëggee waaw sénégalais yi ba démystifier nguur sénégalais yi jàpp ne Jomaay bëggul nguur waaw man gëm loolu seen bopp ñeenti mandat ngi ñëwaat xam nga lu tax mu koy def mooy mu koy wax premier mandat bii dafa war a wane ne man de da ngeen maa dénk li ngeen ma dénk nag de man sax am nattu la ci man ndax ka ma ko yéene woon a ngi ñi toog dara jotu ko kon nan bokk rek doxal lan doon doxal ba bëgg mu jot ci su 2029 jotee man du ma doon candidat Ousmane Sonko mooy candidat bi te danaa ko xeexal ba mu falo loolu la war a wax xam nga lu tax même bu bëggee nguur da ko war a nëbb parce que saa njóogu nit yàlla ak nit ak lépp a ci yem saa boo gisee li nga bëgg la nga gën a bëgg nga koy jënde oto boo ko gisee woon oto bi nga bëgg lool boo ko gisee da ngay dem ca denc ba nga gën a bëgg nga génne ko joxe pour jot ci li nga bëgg jongama ji nga gën a bëgg boo ko gisee da ngay dem indi la nga gën a bëgg doog cee jot waaye mënoo jot ci li nga gën a bëgg ba noppi denc li nga gën a bëgg loolu mënut a nekk yàlla du ko def keneen du ko def mu lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun soo amee loo bëgg da ngay jël li nga bëgg joxe ko Jomaay mandat bi xam nga lu mu ci waroon def mooy wane ne moom démystifier nguur wan ñu ne bëgg ko waaw gis nga Sonko su doon dañuy nax yi jàll na xam nga lu tax danoo wan ne bëggul nguur waaw Macky Sall ak bëgg nguuram dafa toll ci mi ngi mel na ndaw si boo ko yoroon ba yàgg yoratoo ko ngeen tas soxna yi bu di ko bëgg ñëw ci yow naan la fexeel ma jot ci ndaw si xam nga bëgg ci ndaw si dana tax moom xam nga ne doo ci jotati waaye doo ko wutal kenn boobu sax nga xeexam naa ko tax nga ma koy laaj Macky Sall bi mu yoree Sénégal bay dem mënut yoratu ko bëggatut maanaam amatu fi kër gu muy dëkk jëli jabaram yóbbu jëli doomam tabax kër feneen nga xam ne day dem dong waaw ñu ne ay nitam ne ko tànnal ñu kuy doxal Sénégal maanaam bëgg gi mu bëgg Sénégal tax na mënu koo tànn moom daal ndaw si nopp naa ko nopp goo xam ne dëgg yàlla yoratuma ko waaye tànnal ko jëkkër mënuma ko Sonko moo ne Sonko moom mi ngi wut nguur Sonko mi ngi wut nguur jotagu ci waaw dégg nga Sonko mi ngi wut nguur jotagu ci de waaw mi ngi ci dëkk bi dëkk fi bokkut ak Macky Sall moom amul kër Maroc ak njabootam a ngi fi pourtant
biñ ko ne bi demee ba lang daar ñu ne ko tànnal ñu ku jiite réew mi tànn na ko te dëggu ci looloo tax sénégalais yi gëm ne Sonko bëggul nguur moo tax mbirum nguur lu ci Sonko waxati sénégalais mu gëm ko gis nga Jomaay loolu la waroon a liggéey ci bopp sénégalais yi mooy fexe ba nguur gi mu téye ko te wan ñu ne moom du lu ma gënal su boobaa Sonko bu faloo day naan maa koy wutali ba assemblée nationale jiite liste ba dem politigal ko daal di wër réew mi campagne ñëw jël assemblée bi toog fa su Sonko amee deuxième mandat mu ne ko fa ma jaaroon laay jaaraat dem wutaliwaat ko deuxième mandat ñëw toogaat bu Sonko demee booba wër na Sénégal nekk na président ba noppi nekk na président assemblée fukki at ku koy gën a légitime pour laajum réew amut su ko laajee jot ci su ko laajaatee jot ci ñaata mandat la juróomi mandat waaye juróomi mandat yépp nag benn mandat bii koy réglé waaw c'est vrai macha allah jërëjëf Cheikh Bara temps bi ngay naaw nag te dañu xaw a yàgg ki mais vraiment am na solo waxtaan wi Cheikh Bara ñu ñëw nag ci Pastef ak Jomaay seen ab maanaam Sonko ak Jomaay ci jamono ji nga xamante ni bi moom lañ toll nii ñoom ñaar seen ab ànd parce que nit ñu bari xel yaa ngi jiixi jaaxa doo ko jàggal waaw bu dee Pastef moom ci militants yi man gis naa ne militants yi leen war ñu ngi koy def mooy wane seen féete ci Sonko bu dee leader yi nañ tekk ñi ne tekk jàpp naa ne tekk ji moo wóor ndax bu dee mbir dañ laa jël ne la kilifa nga ca waaw te kilifa ne ca bopp ba waroo koo jiitu ci dara ñoom dañoo war a tekk déglu Sonko te position bu mu jël ñu topp ko ci ak koo mën a doon ci leader yi loolu mooy li wóor léegi Ousmane Sonko nag moom ak Jomaay kenn ku ne li la war daa bokkul fi mu ne nii Sonko man jaxasewuma wallahi musuma wéet ak Sonko sax di tudd Jomaay ak di wax lu ma wut a wax ndax ñi ma wax seen diggante ndax xaw ma fa seen relation toll waaye dafa toll foo xam ne diggante boo xam ne dafa war a jël responsabilité kan Sonko waaw ci nag waaw Sonko lim may Jomaay ak lim koy defal dafa bari waaw lim ko may waaw da ko wutal nguur ba mu am ko mu topp ci ginnaawam doonu bàyyi faalam léegi mu wuti assemblée ba am ko teg fa assemblée bi dem toppaat Jomaay nekk ko bàyyi faalam saa njóogu Sonko tey xam nga ñu bëri ñu ngi reetaan jàpp ne da musiba dal na ko fekk xamuñu saa njóogu Sonko lim yor ci réew mi tey bu fekkonte ne yow da ngaa toog nekk saa njóogu ay élection législative ñëw nga dem defar sa liste gagné assemblée bi nga xam ne saa njóogu yow yaa yor majorité assemblée xanaa xamoo ne yow yaa war a teg gouvernement France Amérique foo mën a dem ci adduna bi ka yor assemblée nationale ba mooy former gouvernement bi waaw premier ministre gii mu doon Jomaay mayu ko saraxu ko da koo war ci moom ministre benn ministre yi neex Jomaay ñu bàyyi leen ci gouvernement bi bu neexoon Sonko duñ fi fanaan ñaara ko indi légitimité politique ak loi article 56 ci constitution Sénégal daf ne le gouvernement est solidaire premier ministre bu démissionné dañoo maanaam ministre yëpp solidaire nañ ci démissionné gi ñëppay démissionné waaw ñëppay du solidaire ci démissionné gi su xoolee diw ba ne diw neexuma ci gouvernement dafa war a dañ immédiatement su ko bindee président de la république loolu la loi bi wax légitimité nag mooy yow yaa gagné sa gouvernement maanaam administration Sénégal administration Sonko la ci bu ko neexee Jomaay pale rek la moom mënut a doxal leneen ci réew mi waaw bu ko Sonko ne woon léegi gouvernement bi daaneel ko ma teg ñi ma neex su Jomaay bañee bu ko nee baax na maa ngi dem assemblée toog xaar ko fa Jomaay lu muy def dana former beneen gouvernement su ko formé ba mu jekk ñu toog assemblée waddalaat ko loolu la France di dund ni fu léegi Jomaay bu fekkee mënut a am gouvernement fu muy gouverner kon Jomaay moom amul lum am ci réew mi lu dul lu neex Sonko tey Sonko nag bu fekkente ne dafa ànd ak Jomaay ci maslaa ak jaar-jaar nii maanaam mbir mi di dëgër di dem dafa war a jël ay responsabilités waaw loolu nga gis loolu laa gis parce que Jomaay mii ma gis man xam naa ne ci politique la ne ci politique la ne waaw man nag li ma koy wax mooy ñun escarabe luñ waaw ñun escarabe luñ de waaw maanaam bu mi ñu ko sololoon muy costume bi da koo summi deseb simis toog di escarabe waaw ñun nag tegu ñuy pion di teg ci dëgg lañ ko tegoon ànd ak moom billaahi ci xaqul yaqin xol bu set bu laab moom day escrable fii ne loolu nga foog waaw day doxi pion man maa la ko wax du ma dof maga ma yar waaw Jomaay kii pion la teg la nekk te bu amee li mu bëgg day éliminer Sonko politiquement day éliminer waaw politique lay def dafa bëgg a éliminer Sonko
loolu nga foog. ah oui man xam naa lépp. mi ngi kon yow dafa mel ni day escarable ni kon gëm nga kii ba. Diomaye day teg pion man maa la ko wax. Diomaye li mu bëgg mooy balaa local yii di ñëw mu am lu jëmm dara. bu Pastef mënta ànd ak bu lay dem di gañe ji local yi moom mu nekk bosam. wala Pastef dem mu dem. su ca amee dara ne Pastef kaay rallier wala nga dem sa yoon bu deuxième mandat bu jotee groupe bi mu àndal wutal ko. waaw. Diomaye ci calcul boobu la nekk. Sonko nag. mais Diomaye waxoon na ni moom nekkul ci ay calcul parce que fi mu nekk. ba mu ko waxee ba mu ko waxee gëmoon naa ko waaye nag li ngay wax li nga jëfe koy dëggal. Diomaye day calculer. waaye nag benn affaire laa lay wax. temps la ko temps bi ko koy jox. waaw la ko kenn wërta may. tooba saxal baanu sulli lañ ko war a def. saxal baabu. waaw toog ci palais bi doxal 2029 mu demu yoonam Sonko toog. politique laa lay wax su ko mënut. Sonko jël ay responsabilité am bind ci këyit li mën a ne ko am su ko mënul ñu imposé ko. waaw amul beneen porte de sortie amul. maa gën a bëgg jàmm ci réew mi mais li mooy dëgg Sonko na ko wax li mën a nekk su mënta nekk mu dem taxaw assemblée di ko xaar. amul leneen parce que gis nga Diomaye temps rek la soxla di nax Sonko par ndànk bu taalee ba mu tàkk mu fay ko ba mu fayaat bu taalaatee mu tàkkaat gis nga ba ci communiqué bii bi mu ko bindee ba mu yegg. bu dee moo ko bind. ca cat la ba ngay nax Sonko naan ci su premier ministre nangam. da koy jéem a nax. looluy dëgg ñun Diomaye wallahi xasim Diomaye musuma am arrière pensée ci moom. mais man xam naa ne day def politique fi mu ne nii. waaye nag. daa ànd ak ñaari nit mooy aji ak aas. waaw. aji ak aas nag aji politique bu primé ba la yor. waaw 93 la tàmbalee politique. waaw aas politique bu Idriss Seck la yor. Idriss Seck kii Macky Sall ay patron am kii Idriss Seck ay patron am. Macky Sall ak Idriss Seck ñoo dajee daan ne. yow am nga 35 man am naa 50. waaw kon bu ñu dajee 85 la. loolu mooy seen mooy victoire technique yi ñuy def ñoom. biñ xalaatee xalaat boobu ba noppi ndeysaan aji lañ dénkoon xalaat bi aji pour mu doxal ko def ko directeur campagne. 85 lañ doon xaar biñ demee àgguñu ci genn wàllu 85 mënuñ koo génne. kon ñoom victoire technique yi ñu lay dugal nii. nekkul du dëgg reyelut mënul ko. li ci des nga xam ne war na laa doy sëkk nag sëkk. maanaam listixaar. waaw Diomaye bu doon daa war a listixaar li mu ko war a doy sëkk. mooy coalition boo xam ne yow sa tur ak saw sant sa tur la tudd ak saw sant. nga bëgg cee jot légitimement yow mënoo cee jot. ku ne la danaa la jox leneen du dëgg. Diomaye président. président Diomaye moo bëgg a jot ci Diomaye président mënu ko. ku mënta récupérer sa tur loo mën a récupérer. non politique bi laay damay analyser politique tey. président Diomaye moo bëgg a jot ci Diomaye président mu tëkku. waaw te na woote réunion ñu waxtaane ko du ci jot. na wootee wate Diomaye président daje ñu ne ko dañ koy wate du ci jot. na ko xeex du ci jot. na ko jënd du ci jot. na ko lu mu mën fu mu mën a aw. ba récupérer maanaam coalition boo xam ne pour turam la tudd. waaw ku mënut loolu. bu ñu la génnee ci xeex bi fan lañ la war a jëmee nga ñëw assemblée jëndi député. boo ci jógee foo jëm wuti maire. boo ci jógee loo bëgg a def ab coalition boo xam da ngay convaincre population Sénégal bii nga xam ne maanaam man nit woo na ma ne ma di jooy billaahi wallaahi ne ma doom ji ma tuddee Diomaye laa bëggutu te wooyee Diomaye nu may def. ma ne ko yëf yi yeggagut foofu defal ndànk rek. waaw waxum politique la mën na noo xëy. déggoo ci dara. wallaahi ku ma xam man laa wax turam. am na maire bu ma yónnee audio nii boo la neexee mën naa la ko yónnee nga dégg li ma wax. dégg nga danaa ko dugal xaaral danaa dugal audio bi. déet bu ko dugal. waaw danaa ko dugal maire bi dafa wax ci am solo. nit ñi ñoo xam ne nit ñi la tuddee woon doom ñi ngi xool nu ñu def ba dindi turandoo yow ñooñu nga ne leen kaay leen dénkaan ma leneen. maam yow dama laa bëgg a wax ne Diomaye moom ajeeg aas li nga koy dig. na ko xool ci coalition bii rek. amul légitimité moom jël propre coalition boo xam ne turam ak santam la yor. kooku ku ne la boo ci jógee da nga jot ci maire yi jot ci assemblée bi jot ci président gi waxu la dëgg. c'est vrai. loolu mooy li nekk. il faut Diomaye xam li mën a nekk mu wuti ko. man gisal naa ko juróomi mandat. waaye ci kaw mu bañ a doxee nii. nii muy doxee baaxul. Sonko nag ay responsabilité am na ko jël. légitimité la yor amul lenn lu mu falsifié dafa teg président samp wateel leen ma président ñu wate ko. su ko neexee Diomaye na confisque président bi ndax moom moo prêté serment d'accord waaye Sonko nag moom assemblée am. te dinaa la wax dara de. état démocratie fu assemblée ak président xeexee nag président mooy daanu de demal li seet Macron ba xam.
Macron moo gën a légitime Sonko moo gën a légitime Diomaye fuuf te mënut a gouverner. kami ñi muy xeexal ñoo gën a ñàkk légitimité Sonko fuuf te ña ngi koy teree gouverner. waaw kon Diomaye moo war a xam fi mu jëm. victoire technique yeeg pexe du yàqoo cim xel. sëñ Saliou nee na nit bu jaaxaanee xel mi mën naa aw fu ne waaye ab tànk bu jógee ci yoon lay aw. waaw ñi toog ci palais boobu naan la liig laa waxuñu dëgg su fekkee temps bi may na ma ko ma wax ko ñetti baat. temps bi jeex na waaye ñëwal ñetti baat yi. gis nga yaay président da ngaa war a doxal bu mu la tee doxal Senghor wax nañ ko ba mu dàq Mamadou Dia lu mu ko jural lu mu ko jariñ. ndax am na keneen ku gën Mamadou Dia ba tey. Abdou Diouf wax nañ ko ba mu dàq Habib Thiam waaye wu ñaaw dong la ko jural waaye jàppaatul keneen ku gën Mamadou Habib Thiam. Macky Sall Aline Badara Cissé ak ñam àndaloon ñëpp la football jàppat ko gën. Ablaye Wade dàq na Idriss Seck Macky Sall la jàpp moo ko mujj daane. Diomaye Sonko bu dul woon dara tey nit ku honnête donc ak honnête gi mu honnête ci yow boo ko dàqee doo am ko gën waxuma la ak leneen nag ñu naan la maanaam jëlal say responsabilité bi nga war a jël mooy nga xam ne waroo doxal ci Sénégal loo waxtaanut ak Sonko ba ngeen déggoo ci loolooy responsabilité benn bi la jik àdduna ak àllaaxira leneen li ma ko bëgg a waxaat waaw na gaaw sabar temps bi jeex na waaw temps bi de kon moom bay boon temps bi jeex na takk leneen li ma ko bëgg a waxaat daal mooy man Ousmane Sonko danaa ko wax benn wax rek kon ma yóbbante ko defaloon na Sénégal plan de redressement xamaloon nañu lu baree bari ak yoon wu ñu teg maa ngi ñaan wor yeeg mer gi lu mu bari bu mu wan cofeel gi mu amoon ci Sénégal bu mu tee mag mu am ful la jëli responsabilité waaye nag bu mu xam ne teg na ci Sénégal raay yoo xam ne réew mi soxla na ko Sonko nag moom laay jeexale xajutut ci xeex ak ab xeexub Sonko xajut ci réew mi réew mi attanatu ko mënu ko xaju fi bi ci des mooy gone yi ajeeg aas yi di lapp-lappi taxaw ci sa kanam naa la kaañ xeex Alburi bu ko kenn masaan tooñ da ko naan demal toog ba ngeen mat fukk ma boole leen duma Sonko xajatut ci kaw benn politicien xam nga lu tax Sonko ku la tooñati man naa la ko wax ku la ñëwati ne la kaañ xeex danga naa ko demal natt sa bopp ci Macky Sall bu ngeen tolloowut bu ma la tiflee nga dee waaw xam nga lu tax Macky Sall bu Sonko jàllee mooy sénégalais bi ëpp légitimité ci politique parce que 2007 ba 2024 musta perte élection waaw maire ak député ak ministre ak président ak lu waay di wuti Macky am na ko ba noppi doone ma Macky daa amutoon xaalis moo tax mënul Sonko dara doone ma da koo bañutoon doone ma da koo méréewutoon doone ma daa amutoon nguur doone ma ay gaay ma ko déggalu woon lépp luy daje ci nit lu munta lu dajewut ci beneen politicien fii ci Sénégal daje na ci Macky Sall te Sonko yorut bi reeb almet bañ xeexee fuñ mujje nangu la Macky Sall yoroon lépp dénk ko sag gone dàq Macky mu dem Maroc Sénégal amul visa ta Macky ñi mu fee teg tànkam waaw góor gu tulul na Macky nag boo ko tiflee day dee jërëjëf Cheikh Bara waaw kon gaañi buñ la coow ba nga wax dara man bu ma doon yow kaay doxal yëf yi liggéey bi jàkkaarloog Diomaye nag bët ak bët man de wallahi al asim billahi wallahi Sonko yónniwu ma wuuxuma ak moom barki dem ba léegi nag maa ngi koy wow yiwu ma sax man waaw waaye nag li may wax it fii laa koy wax waaw jëlal say responsabilité Diomaye mii man de billahi wal xuraanil asim nitu dëgg laa ko jàppe woon koo xam ne wóolu woon naa ko fa wóolu yam waaye day politique jërëjëf bëri na lu mu la doon wax nga di ko gëm bu la ko waxatee bu ko gëm bàyyi ko xel te xam ne politicien la comme Macky Sall man loolu laa jàpp jërëjëf Cheikh Bara macha allah li ma waxit nag leen li samam xel ma ko waxee leen li yàllaa ma ko wax waaw wasalaam jërëjëf waaw waxantuwuma ko jërëjëf Cheikh Bara macha allah mu nekkoon Cheikh Bara Ndiaye borom def gis su kaa temps bi jël nañ ci lu bare bari ñuy joxante dig daje beneen alxamis ci kàttanu borom bi leen nga yaa ngoog su koy mbay waaw non moom dina amul problème yow jël def lu la neex amul solo waaye may nañ ko Cheikh Bara ndax wax ji am na solo vraiment donc ñu dem régie daal di ànd ak Assane Mesere ci victime di net jërëjëf